الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا لم ملأ القرآن الكتاب أحكمت آياته ثم فصلت تفصيل كثير يرى من لدى الحكيم الخبير لما قلت إني rampu kumune ni waya wat tasara kama am alquran wi fatte mukku anzalahu at nazzalahu am inzal wati ko kep tasbur yobu ko fenn lol moy inzal tanzil na ci waxe ara fatte ko tafri wala ko fragmenté wa do ñaar ci ata ñet luñ laaj mo tontu comme tajé bi alquran yonenti bi ne ina sala fi le to qadri ta alquran waji ci ñaar fetu nangam mu dawam yalla ko anzalnaa yow fatli ko yow mi dañu rafa la ngir anzalnaa wu lepp waji yeena ci def ko boy ko ci ko kan def yalla ko xam muy waji nak mo na jaman moy moy sunul al khamr wa masal qul fi ma ismun kabir moy sunul al qad hay tan ta hin la moy sunul la mu tam muy la di moy xam rek ina bo ma famla ko bo khabaru ma ba nga ko hukuma bayna ko baye kire nak dana ñew ne waaw comme yele mo mo ñu la yoya dene la yalla ko yar jox ko yar bu rafet tafsil la waya la ma yaba xamu dal te dal bu yoon fi di ñu tepp mu ko mu dal ñu dal ko sooy na ko ne yusuf mu ma yaa am ko nako la ci sax ben ni may ala ni wala ko fi rasulillah wa sallallahu alayhi wa sallam may na ko gam mo bay may na nak shumuri du gogo ne kon ci bir islam ak ya mo don li xamé bala yu bari yo xamne ko jena sombi Allah mo tan wi Allah fa yo xamne sombi day tole ni ci mu yen ni da je ma sha Allah ni ci mu tan ba mo yen ni gogu islah mo ko la ak darura tarbiya ñu mu ci am tarbiya diniya ci bir tebe islamé am na lo mo tudé tarbiyé diiné am na lo mo tudé tarbiyé khulqiyé da forta tarbiyé diiné la way nak bokut ñu koy ñu koy topé am na yo tarbiyé même al furusiyé way di mëna wax pas mëna xéx mëna jam nonu yalla yi comme ni ta pas pour yam jeunesse jamono yi borom bi def ko lina li leen la yuqataluna bi annahu ulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir la la ukhruju min diyarihim bi ghayri haqq illa la yaqulu rabbul allah e jot na nak ko ngeen poste digel na len fayu len nak te mun na len di wut ci digel na parce que bana tay ñi ci tebe rek nangam bu ñu ngeen ñi ci ngeen nangam ñi amu ñu way nangam bi fas ñaa xoma amu sangal lay ñe de sala fa ci bir da bi indi yepp ñëlé ko way da té la gëlër la
amal yar nit ba mo la tafare xeyna jaxena may sax nit man nako be yar nit ba ba nga xamne dafa nek muraqib li rabbi mo nako choona adina mo mo gëna choona la setal de la vie tafé mo indi ni tuddé mahabbatullah ya rasuli fo ba nga fa rek pass mo nako xamne dafa tok ci xalaat rek magi ci magi wor magi ci deug la wéra problème moy bu duggé adjar yi def ci ci lu tax ni bokk dara ñu do tax ko ya ne tan ma ko ma na ko bu gë na gëné ay and sa ba ñepp la mu ci dégg lu nexé no ci islam xala dana rawa ay bokk na ci tabe giñ tere ci yaa o ma day tax ala la mbé bu joko jeesul haqi fo nga jëf na bu bëgg kérok la une fois on va donner ala la mbé Omar lo baye sefer mune ken wal mamé fi ci ci la ko ko de dinga dundu de yalla ko yalla nangu lan ko baye yalla ci yalla ko ko ci dina tu ñu ko yaw nak mune baye na le yalla gi ñu ci sama ci ha ci fa mu kero la rek xali ko ken mu tu ci yonent bi fe gaay ki am lu dul yalla gi Bravo
Minyo elek mana pergi? Jauh noy mudi. Minyo waktu hal hak kita arif oleh bila hisar sufiya. Saya dikahit sila diukuna. Jumu kiafora nak sunnah sila kesama. Tabiina ay kerapi orang kamne. Kulen cek cek kerek. Jadi nyuruh yar. Jadi kerapula pakai yar terlek. Mana pula yar kerek. Sejauh tiada orang jauh dari beriway menjer gawam. Jadi Imam Malik pun ada sebagai kerana nak bawa ne umur tuh di dalam rumah dapat lagi di rumah nak boleh baru. Mungkin kamu tuh di ni mahu kiri mana ya kamu tuh di belakang kamu. Orang pun tidak dilihat tidak. Siapa? Jadi nak nyom. Ñu gëna si won baaka tarbiya té pour ça moy ba amone rek jàngalé tarbiya dafa ci ko tarbiya lay di tarbiya di bëre bu ñak bu ba tarbiya di mëne ci ko am parce que tarbiya tarbiya du jax bu xaj té la ci jëma no il faut que di dërëlal nit ñi lo xamné manam comme dañu sakal té bokku ñu ay fébar nek de directeur la lobakh yo son namo men ak khasra isyep bokul hum min rasulillah multamisun ghafran min al-bahr aw rashfan yadiyni bokul hum yo ne pon ci dina la bon legi te ki nu ñu dess la bakhalon mom lay set no koy jëfëndiko aluma nak Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Am ko la seydane ay sa pro djul la jango amana woru ci jango am nga na ko monté kan moko wax ci ci ikhlas moy et imam al-ghazali ko ci l'islam ñam ñamono par dal dar salam ma sha Allah et fa ko bëpp bi mo mu nek forum kala mo jango lu ne tok tok rek ni ma mel ni jarton ya jarton ci wala do def ci ande def ci jeri jaro kan ko la ko mo ne man ba ni di ma de re ri ci kapi dal bu ma ci sax mu xata so dal mo ne damay ko ko ngi passer pour ma nek ma kiti ke mo na ko lolu ba na waye la nek ko solution yetti bokk mi la ko do dimbal la men solution solution moy leer na ci yalla may ko ben bum bum bu joge ci paye yaare ko ci frère ahmad kesso bi bi ma ci gënal rek moy omar ja nek bi nek le ko parce que ci bi na so wa ja omar Ahmad dafa dugg ci jàngal ji Imam Ghazali mi réclame ko mu ko kabar Ahmad dok ci leen ngir ci bopam dem ah problème ko dafa di Imam
Sonra derken bu arada konuşuyor yani ben de falan yolculuğumdan dinleyeceğim. Am
میره تو بیما سخت تو بازر کنه تو بو سمسه کن که سمسه اول دن ره تنگی بو گیاونه دن ره تنگی جنده دن ره تنگی چی کسی کنی بایی دو افلان تو بو تو کنگن بام دو بام دو گیاونه می خیسی سبی همی با خمال مانا کنگن تا پو گیره گیجه می بی حق نقرانیه اسلامیه الرضا بين الحق والحق موي سبيسيفيك فارغ وبحق عندنا وبحق نزل قال الجلتي التي بتصل الحق بالحق لأن الحق لا يصبر بالباطل نقول في الوقتي لا تعرف لك تسلع بودي نقصت بابا لا يوان تردان كوجيه كي قرتي مجانا تكوجيه لدول ربا يقبل بكل مجانا حق الله ما يقبل لي ليس الحق Demek toplu an zikru, sirtu zikru, sirtu zikru. Al-Quran da bu'un nimine iftiyama darra mevcini zikru. Zikrınak ve hiyarama. Yönyere sikar. Zikru, teorisi kon. Dara, zikru. Zatera ni'mata. Mata, yuku fatih, mata, mutta, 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 Zikru lai moi teulu, mena, zikru deynek piramit, deynek kihon, dene soti han. Me zikru mo, moi mun shuru vilaye, munul nyak. Chini ko khamli, bugun na nyur tarbiye ko, tarbiye ruhiye, tarbiye islamiye wa khamli, bide mo lor kiyakaso, pehiyi pehe, funda poku cek nyawon, ni kudirile, da nyare, gururu mifay. ذكر حكمًا قد إفراد الوجهدنا وحبري لا تنتج عبار إفراد الوجهد موائدة تمام كجب ثانا إسو الشيخ علي مرسول يجبكم ما يجزار ما يقوم بطلق ما يوجيبه تطبق معي وقود دور يطبق معي فنم مدينة فاسلكم مدينة فاسلكم جمالي dadi wax ay gëj yo xamna dafa forcer le bay bu gënë ci ñeegam ba jël ci ñuwaaje ba duggu ba jigi ba far laytani asma'u al adana fa ati wa ala al bab yaqul istihab isu fad al khalil yamshi al huwayna taqtafi ila immat al a'lam lam yazal muqbil al ali yaqi wa mahma dakhala al masjid as salat tuqam فهناك العبيد ما شاء الله معه يصلي وسط المامومين وهو الإمام مليان تلك الصلاة فهي صلاة ولذات السلام فهو سلام ولا تزل محرما له بطواف حيث للبيت فاتت بحرام صح ونف مراد الإله منك صلاة وزكاة وحجة وصيام ويقين به وإفراد وجه وشهود عنه الأنام نيام باب ذاك المراد منك جميعا مركز سر ترزق بها باب كل العلوم جامعهما من كل فن يضيق سور سر يضيق عنه الكلام بلغ نجز المقام الذي تسامى الى ان بلغ الغايه التي لا ترام ويكتب مقام وليس يدري مقامه غيره بل منه حتى عن المقام التتام قام الفرق لبابه خما أمطر إلى منا شريف علوي ودفدانا جند ما ممكن في تاريخ من ميو جاي جاي مربي وكل أمور لا بد أن يسمع نيجي دبي لولا إفراد الوجه الفرار من البدع نقلب كل بقعة في الفاحشة شفت كده فرور amna bidaay bay yu niro momi la bidaay da dem ko so gewutine bu ñu dundere xol yi loko xamé gewutine bu ñuy xolo ko bi téré wala téré ci ala ko adaar wala da daalé bu ñu toga seen xol yi da fay roti té yi da ñu may xalaat lu baax ak xalaat ci mer yi ak xalaat li sey ñu doon jàng xam nga do taliyane waaw
Murabian dan aku khabiran jarang
alima yatubu kamila irfani imaman saliha sudah si tubuh mure budaje udal ko xamne mo rak bi la mom ko jagale ta do isa fop de dal sar ko ko gele bu ba way udal mo rak bi la yo da ya da ke ko yi da dire ko am experience ci tarbiya da ni ni dum gande ci no udal nasiha ko xamne day day bi ci lolé kamila ifani te mu xam xam bu mat di ngeen ci ci mom imama nek ci dafa mi salihan li aqt pour mo ti mais so ko gisee mo ne maliku nafsaka fala tadri gis nga ki gëna wut yox ko sa bokk rek mo dem ak xex sa bokk dang may opéré ci hôpital waye ma lay wax ni ngay xonté lool amu dang wala sey ko sey ko maliku nafsaka fala tadri wa kun kama yitin okul kul mayitan ba da ngay be ci nga xamane ni bu ñi sanku dem ci wara lola ma la ci ay xassaayis la da ni ñi ni de ñu wa azamatu yaahu at tasallam alalam yo yep ci te wu dara ak soxlo dara gis fam leen ko ut lool moy fula utew ko nga nopi da nga xamul bu ko critique dara dem de ridiculeuse
Tekin yo te albe di afrique. Da fa fu joge. Wa ni kam kim kam lim am ak nit dom armani ben mon ko lan to sofe am ay sofa. Ay mo la wa ay bo ande man do mo mon sipo. Atta no. Mu di ko ni la ba. Mu di me ci gal ga. Mu gis mo ya ko sa ci gal. Ko no ko le tuma na wa ko ande man. Mu lu wax de. Man ma ay wax rek. Ni joge fofu dem di dem ba yon gis ben jaba ak sen dom waji xol khalifa be ngey mudou khatif ray ba tata na bu am yu na ci gis buy ray ni mudou ko muy mudou ak fata tan def son zakiy tan ray ki ray gel de ray fofu lo ko yo ne def ko lo gara mudou na ko ko mara won quoi ti ya na ko ko mara won ne Bueno, pues por la año este, tú has ido a jugar, ¿verdad? ¿Está por más? ¿Está por más? ¿Está por más? Y después, ¿quién fue con él? Hay un chiste, caña en la que va a ver, y es que ven un mil culo allá de algo. O hay una cruneta, la mujer para que va a ver, ¿qué? Musa me va a tocar y mil millones de feliz. Nenek lajek, semua tak kenal. Kepala dia ada yang kalem, film dan dengan kamu. Di sana dah lagi. Guru-guru yang nanggup, dia pegang aku, aku taruh lu yang menci. Aku di sini, dia ada yang nanggup. Dan ini, nyari di sini aku mau. Semua menanyi, sutur lau. Bayar kaki darah, suku saya di sini, bingung jalan, aku nyari pada sandal dan... Mulu kok khalib marai. Yalla momane mom day wedd yalla te dina tax yaay ma baye mu ju wedd yalla te yalla na yalla yeneen doom ju gam ci sakke fi ko so yaay ma baye da nga yeneen doom mona ko wiir ba ma réparer nak ci sax ma réparer ko ñaari jiim yo xamne lañ wara dond ci keur bi mo ci suuf bu daal rek to fi xam fu mu ne te taxul ma def ko seen baye sax taxul seen mama don soyal iradatul haqq rek moy irada alweda boko xete ndeb ak yonent lay la joxe namouza pour bëgg dem ci ko taqiya ci joko asmanu suuf ci waxe mi ngi yëm ci nubu wa risala kon ci ñu xam la yalla ko yam non nak ko moy wal ko ben ñu jabaawu ñu tay chap ci chap ci gën ci nopp llega anda como sadista de macam yep anda la xam ko ko no ke ati ya la xam me ya musaf ni ci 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 no ko la no ko sari ni ko da xam ko ni ci ko ko sala mo ne xena ya wala ci xabar na me da ci am jeri mom mom mo ko mo yere ko nak khasaisu tarbiya ruhiya moy l'islam lay don bu sel lu ci tuddu legi benen mustafa da lu ko jitu won lañu tuddé ko ko wax jamono dina am na luñu mëna dégg ñi nga xamné ñi ngi fammat jaam yi ñu né jëmé len ci yalla defu ñu moy l'islam tuddé won te djinu iman
ndax te saaba yi dañ daan wax nañ beesal si ngëm yàlla tuddu yàlla mais beesal ko dina doon zikr saaba yi léeg-léeg ñaar dañ ñett taala numin saa daay leen ñu gëm fii gëm mooy tuddu yàlla tuddu yàlla nag dafa bàyyi mais day leen law mooy madaar bi allah allah am nañu koy aay ci ulama yi xaw fi ko teg ndax qulillah xaw fi koy def الحديث لا تقوم الساعة وفي الأرض من يقول الله الله يرنتي نفس تنتي أمول تفكس فك عمل نيوة الله الله تقوص وأدنى تجوكي وأمتنا لك لا فايدة الدنيا ريالة مشين بيالكو نفسا وإلي أم صلو تيوة يمور فراسة بمعي kuy toppatoo tarbiya ruuxiya seet ay xasaarisam maanaam lila itteel mooy tarbiya islamiya bi yonteel moom ak indi ci kaw suuf bu ñii di dem kum ci féer yi yàlla de féer yëpp dañ di jàmm ñii di jaay farde ñii di dugg avion mais quand même mun nga wax ne bu fekkee toolox lañ jéemoon a Dakar ñoo bokku luñ bugg waaye nag kenn munu ci aar bàyyi aussi la bu wér ba et dafa nga jëm wala boo waaw lan la la nga arrivé la yi yu nga xam ne kenn werantewu leen lan lañ wax ci tëddkaar yooyu moo jëlee salaatu ala nabi gën si boobu nga xam ne ñu bëri sàggam nañ ba daanaka jëriñu ci c'est que ñoom ñëpp ñi ma ci gis daakoor nañ te bàyyi ma ko woon julli ci yonent bi yaay satu salaam bu dëppoon ci benn ile benn boo xam ne kenn nekku fa yow kenn fa nekk boo dëkkee ci salaatu ala nabi xaalisan min qalbika lu mu yàgg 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 da nga am fatxa bi li ñuy am bu njëkkee sëri mu ne lu ci tardé mooy wax foofu mu jëy li foofu la ñu sox yonent bi nee na man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu wa man lam yuhibba liqaa allahi lam yuhibba allahu ku bëgg a dajeeg yàlla yàlla bëgg a dajeeg yow ku bëggul yàlla bëggul allahu ghaniyu wa antumul fuqaraa te loolu imamul ghazali mi mu tudoon sànq ni ñu yar yar biñ ko war a yar mu yar yu bëri moom itam fi ñu ne faslul xaatimati kenn kër ma ñu lépp ndax suul xaatimati nit ñi liñ ko teg tour ko cër bu métee cër bu métee loolu suul xaatimati dana xam nga luy suul xaatimati maasallah mu ne mooy nit koo xam ne dund na dundam bi dëddu yàlla nekk ci yu kenn xamu lu ne toppale na ko pour xam xadinaa si doole farat bi musibat bi moom si ñëwee ko dee bu bëgg a bàyyi li mu dajale yëpp bi dee day dumooyu di xool adduna loolu mu dajale dumooyu yàlla mu ne ñu xabdu ko fi xaalati xijaab wali salaam la innahum an rabbihim yowma ise la max yu moo la sumay namu baam ñoom ñoo lay firi benn firi rek nga jógee ca daanaka defaru defa defaru buñ ko xeeb léegi sax yàlla man li ma gën a quelque fois saraloo ci waxtaanu di nekk ruxaaniya ak sami mooy lu ma ci dund man dama koy wax dàq man maa xam li ma dund ay weer nii ci gannaaw rek présent Sénégal daf ci doon décoré ñu ñu naay am décoration yi ñu ngi ci benn waaye dox sama dina dañ soxla soo xam ne mos naa nekk ñu sa sax bi ñu ma jëm yàlla xëy man ko lu ma def bu ñu yaa ma def ak ne ko na leer de wax na ma lu lay pour ngeen xam ne yi ñu yi ñuy wax ni képp xeet la ngeen mu ne man dama ma sa tombe sa benn waxtaan keroog laa defoon ñoo kaw moo tax tëb liir ni ko sëriñ si defee ñu man ñi noonu lañ ko war a defee ñun ñëpp
كيفاه مختارين؟ أمن لو خمنا فيوقوا بعض يتسام أمن لو خمنا ما لرزما فيواني لبعض ولبا مصفيق تبقنا في نيب وقت دين كنتي ويقول تبقنا في وقت صوف yitu diine bu yalla may tawfiq la ngay redd da fay leer mais ñi nga xamne dañu bëgg ko am bouté ñu am ko am lané ñu am ko ko am téléphone ñu am ko am taaba ñu am ko dégg ko nga xamne na ko am na ko am da leen di fatte lo li jaayante wa gëmëlaat am yu ko commencé xamna né wala bi ku min ni'matin fa min Allah lo am rek ci xewul qabal ci Allah jëgë taxto ko am la in shakartum la azidannakum ma ngi waat ma ngi ala né bo santé li ma defal ma ngi lay dolli lool bo ñun ko leen taxto la ci wéy Allah bo wéy di xewul ni inna ala bi nashidu ala wa ala khair ko ciowi kaw nak ci digeunte taway ak yatom ci digeunte ay nit ci benn bir tay mo ci bëna mo xam na yalla dañ amin ya rab amin legi nak baye yas kom dafi daan defal ay tenk yo xam ne lay dimbele ci japp haqaayiq yi ba sax ku bëggoon a jaxase ma xam fu lay jaar gis naa ko mu présenté loo xam ne tey ay millions millions nit ci ko souvenir ji nekk mooy affaire quotidienne dakar attention dina ni ma ci mun a waxtaanee ba ko seet noonu naa ko mun a waxtaan ci xaadiriyaak chandiriyaak mulit yi dana ci yaa li lay wax dafa mu ne waa ji ko wax ci mag wa ko raa ko ñu ko fay leen kooku dafa ñëw booba miinagul bàyyi ngi door a am mu nazama boo xam ne julit ñi dañ cee naayoo dañ ñaaree leer kooku ñu ko fekk ko fi mu nekk ci hôtelam ne ko dama ñëw pour laay la ñu laayoonte biir aynako ma kabal ta dinu nasiha kabal ne la dini kay moy laay ci dir lan mo non ki wi mo ne ko dama bugoon ko mbolo am la fi mo xamne bi mo wax ci mbolo am la may wax ci la ñu sa bu ne ko di bin la koy ko dama bugoon ko sax na legi mbolo mu nek fi ay ulama wu nek ci ci nga bok te yow alim nga te qudwatu am nga xam-xam te roy teeg ga derul ñuy yebal ay nit ci afrique bu génn leen ci xuraafaat ak dalaalaat yi nekk yi gëm yi ñàkk fàjde yi ak wér gi nekk yow doy nga ci ngir nga bokk te am nga xam-xam te roy teeg ga ku ne ko xuraafaat yeeg dalaalaat yi moom ma ne ko tiyaanee ci waxee ha ko
কামে আর কামে করলে দেখলো মা মা খাল্লা মনে কইছ না আল তাশাম সিয়ার বোমগে ও নিবলে মে নিবলে বুবা জুম ইয়ার এক কেন বকে আর পড়া বকুমা জানলে জুম ইয়ার এক মনে কইছে বি মুই আম জুম ইয়ার মানে কোদারন চি জুম বেরে আর বেল আব বকা মনে কই জানলে বাপ বি আমি ইয়ার কি আতে বেল নি নি জিসিম কো করাও কি মিত খাবে না তারে খালে পয়ালে কি তলাশি আছে মনে কই ও কত আম কাম কাম বাবলে মে আমি আলা তামে মনে কো জানলে ভাই ওয়াই বেশ তুমি ও হে নে ইয়ালা বাখে না কো কি জিসিয়ন চার মোহাম্মদ দেই কো সিয়াতে লান্দান ওয়াক মুস্তাফা আমু ইদেগল কো বলো কথা বিরদু বিমি ইনি রাখা ইয়ালা ইয়ালা মা বার তেয়া মকসন ইয়ালা ইয়ালা বিজি লুচি ইয়ালা তিবি তেয়া নি কসন আদ লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ খাল ওয়াজি নে লেকিন আয়াল সাহব মুসলিম মুসলিমান কি কাকি ইস্তেফা da biri dina ñew ci lay bokko mom borom mbokam yi da bu mo bayyi bakkar mon ko ki mon ko am dara ko amul bakkar sax xey la na bayyi istighfar waye magge yow ñu muy bayyi mon ko ta mon waye ne ko waye ne ko nit yalla de na ko da na di wax lay ci sax mon ko ko ndax julit di nga wax bokam yi ko bay swa taw nabi mon ko mu lo xlo yeen sax da na wax mon ko da xenti ay mon ko lo moy diine mon ko di dem mon ko mo ngi ko fay ko ma ci da dimton mom patia ñu xamne bo ci leewon bakara te bo yo ko ci ñi ba ko te bo ci yeme ci ñi ba ci taw ci ko ayo lu tax do ma tali ba tire an hadihi tijaniya ci ilmi yati dis sante fi tijaniya do ma mala ba ci am quran do ma tek at ko ko la yu ba nak ci hadith ba lo inshallah ba inshallah do dik Dita xana mamul ko netti dama fekke ñaar yoon lu wax bay ay le kitabi ala tebe bi ma digol ani tiyari ci ilmi fa dar bi inshallah ñettal ba nak bay nako am gënda do fim na ci fulé nga xam de ko boy deg lu ñu xadi yi du xadi yu tiyari xam nga ko ko deg ni rek do cerne ci wasail yi ñi jema en tout cas la paix jam bi mu nekk ci lim nekk ci du fatéel la bi dal way la lay bay lim yu ko jé di wala ko ku bëgg sa xoo dara ko nga xam lu tam wa le bi rek mo ko lim yeenu ci ne la isa tout ça jëf ci tuuti ci sa mo gën te mo gëna yalla def ci bari sax sax ala da def fogg na ni ñu wax na ñu xam ci kër sama ba mais nak yar ak yaru moy ruhul islam mané di day yar sax ndjal yi ba ñuy fogg ñu den setan waxa ci way da bu yar buñ yar ni ci l'islam ta xamé da bu wuté ko ruhul islam lo ci tek ba sax du ba da ben bes la yépp yi ma xafa yi ci bu ko tudé boy manam biñ démé ba nga xamné nit ñi war nañ léne gungé ci ay tartiba bañ mu le continuer xolal nit ko xamné ki mécanicien
wala mbakon wala ndiar la mu defal ban wala fonctionnaire la wala ministre la wala sa day arté da nga xamné lu ko affaire yi ko di bëy dëreñ bu mel nonu may na ko du santé de yalla mu bis bu nek suba bu wax fil ghudwi wal asfar bu ko rasal wa xiya lu amu tawfiq dëru wa le ko wa dëru wa le mo muna muna jang lu bari mu ne ko mu nga jang lu bari tay da nga ko faté mu nga jang lu bari dina wala dina té rek da ba té man ñu do suñu bel bel yi ñu té na mo gën xala waxo sul la mu sul na mo di ñu tax li nak la bo la tan bi no rek ci ñi tax ci ku ñet la bu ta min sanaa wa in tar safar la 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 borom gëré bo xol lu yaa yaa dina ak sanaa ni yépp sanaa di ko end moy dundu ci islam yalla nangul ñu ko ñu dajé ak mom ñu gërem ñu ñu gërem ko fi maqam sittu ni dama ñu ko kima ci xam la ci xam de wax na len sax ne man momma yaadal Mama, Mama training. Wala luñ ci soté xam nga dama japp né lu wax ci ko duggu war na exi ko nga xam né da ngay wax ci lo xam né da nga jalo ko mo ndax tarikhu nit ku mak dara du yesu je ngay la mu toran koy wax lo lu waxut wala ci ko teural lo xam né mom la teural ci soko li dal ngay man la mom la bu won ñu bayyi ko xel tarbiya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.